li ñu taxoon a jóg daanaka suñu borom dimbali nañ ci ndax ñun dañoo bëggoon rek yokkal Macky Sall gannaaw ba mu fi amee la mu fi am moon ci biir Pikine ñuy fàttali rek ni ca élection yee passé yu député yi Benno Bokk Yaakaar amoon na fi juróom-ñeent fukki junniy carte ak fanweer ak juróom-benn bi ñu duggee ci làng gi ñu nag wax dëgg yàlla ak yeneen i kuréel yu ñu xam ak yu ñu xamul waaye suñu boroom daal def na ni Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni moom la Macky Sall jiite jóge nañu ci juróom-ñeent fukki junni ak juróom-benn dem ci ñetti téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ak ñeent fukk ak lañu fi fekkoon andi nañ ci lu tolloog téeméer bu ci nekk yokk nañ ci téeméer ak ñett ñu xam nañ ni nag ni maanaam lim bi ñu joxe ña ngi ko jëlee ca kuréel ga ñi nekk commission départementale. bëggoon nag bala maa jeexal gërëm ñëpp ñi nga xam ni dañoo bokkoon ci ay kuréel yi nga xam ni bokkuñu woon ak APR bokkuñu woon ci Benno Bokk Yaakaar waaye ba ñu yëgee ni dynamique Pikine pour Macky taxaw na dañoo bàyyi fa ñu nekkoon yépp ñëw ànd ci ak ñun ngir jox ndam suñu candidat son excellence monsieur Macky Sall président de la République. nee nañu ku lim juum mbaa nga fàtte waaye ma bëgg ci biiral rek ñu mel ni que ni parti ñi bokk ci parti ñi bokkoon ci parti Atepa te muy Sénégal rek ñoom it ñu ngi leen di gërëm ñi nekk ci département Pikine ñoom ñëpp ñëw nañu topp suñu ginnaaw ñi bokkoon aussi ci parti Moussa Touré bi nga xam ni moo doon ancien ministre te parti bi tudd Set Jariñ Sama Réew ñoom ñëpp topp nañu suñu ginnaaw ci département Pikine bi mouvement bu am solo bu ñuy wax ànd ak Amadou Samba Kane ngir falaat Macky Sall ñoom it ñëw nañu dugg ci kuréel bi pour jàppale ñu xaritu Njaga Caam yi desuñu ginnaaw waaye nag ma ciy gën a ràññee xale yi nga xam ni dañoo xarañ te nekk ci UJTL nekkoon ci PDS ba ñu tollee ci élection yi ñu taxawal dynamique Pikine jeexital gi li muy neex nañu xam ni que ni dafa am lu ko yombal la ko yombal mooy suñu candidat may woote nag jeunesse su Pikine bi di woo mag ñi di woo ndaw ñi di woo jigéen ñi délégué de quartier yi kilifay diine yi moo xam ñi nekk kilifay diine l'islam wala ñi nekk ci jàngu bi ma di leen di woo ni leen Sénégal jàmm lañ mës a xam ku ci mën a ñaan na nga ñaan ngir jàmm rek am fi ku ci mën a dox na nga jóg sol sa dàllu dox ngir jàmm am fi kuy mën a wax na nga wax loo xam ni day andi jàmm Sénégal ndax jàmm ci la lépp xaj